ginnaaw kër baabu ci Kaffrine ci at biñ génn ren jii nag ci Témento nekk ñaari kilomètre digganteem ak Saare Eli nekk ci commune bu mag Koulibantang région bu Tambacounda fa nag la ñu màggale bébé de l'équité mi nag ñu ngi ko tuddee ki nga xam ni moom mooy coordonnateur national bu PUMA muy Moussa Sow Walal de. bébé de l'équité mooy ki nga xam ne ce bébé est né la nuit du 31 au 1er mu nekk le premier dans les différents postes de santé bu ñu réalisé dans les 10 régions frontalières. Ici à Saare Eli bon gis ngeen poste de santé boo xam ne defaroon nañ ko mat na ñetti at wala ñeenti at yëkkati nañu aussi benn ambulance médicalisée ñu indi ko fi di conduire daal di suivre en tout cas fonctionnement infrastructure bi di dimbali sax personnel bi entre nous et le ministère de la santé ndax ñi nga xam ne ñooy def les prestations ñu nekk aussi à l'aise. daaw Kaffrine gis ngeen sax femme bi ñëw na ak ICP bi. xam nañu loolu am na lu mu def ci famille bi am na li mu def ci zone bi ndaxte même fréquentation poste de santé boobu démultiplier na jigéen ñi war a matu ñëw foofu bari nañ loolu la ñu mën a transposer aussi fii. bu ñu nee lii manqué na ay courant wala yenn yi même bu dee solaire xam ne bu fekkee courant amu fa dañuy ñëw di ko installer l'essentiel que l'infrastructure daal puisse fonctionner te ñu ngi koy def. waaye nag Fatoumata Kane infirmière chef de poste bu Saare Eli bëgg nañu gestu leen bu baax a baax ci lu jëm ci wàllu courant muy électrification waaye timba tey ay garab lu ñuy duppee ay médicaments nekk li nga xam ne bu ñu leen koy indil dañ ci am lim bu takku ndaxte kat Saare Eli fi mu faree ci frontière dafa xaw a sori